صفا بيوم بار الوفا ما زها بالهنفا بهديه المهزم أعوذ بالله بسم الله barke borom Touba ba tey ñu fàttalee ne ñu ngi ci waxtaani Serigne Touba yi wala njàngalem Serigne Touba yi wala ndénkaanay Serigne Touba yu neex yi te bari lool njariñ ñëw ci nettali juróom-ñaar fukkil bi ak juróom Serigne Mbaye Sarr radiyallahu taala anhu dafa am bis mu taxan ba ñëw fekk maam Cheikh Ibra rooti bay bale ba mu sëppee aw sayam ne topp leen fii yéen taxawaalukat yi man Mbaye Sarr damay liggéeyal yàlla sama borom Serigne Touba xaadalahu llahu maxtaaralahu dégg ko génn ne ko tuubal loolu nga wax mu ne ko yàlla saa borom tuub naa ko Serigne bi wax ko ba muy ñetti yoon Serigne bi ne ko xanaa xamoo ne nit mën naa jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at te mus cee jàng benn yoon te du tax ñu nangul ko ca dara waaye man képp koo xam ne dangaa nekk ci sama kër gii bàyyi ko ci sama buntu néeg bii dox ba ci sama buntu kër gi moo ëpp doole jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yu ñu nangu Mbaye Sarr damaa mel ne ab baare yendi xam nga luy baare yendi mooy koo xam ne daa nekk ca bitti di defub liggéeyam di def liggéeyam ki ci biir noonu laa def ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ba mujj sunu borom subhanahu wa taala bég ca liggéey ba lool sëq ci muy tibb bu baax ci jaam ñi maanaam tibb bu baax ci jaam ñi jox ma muy am neexal daa jël ci jaam ñi ab sëq jox Serigne Touba muy am neexal te fay gi ak seegut xanaa ab tubaab bu la liggéeyloo ba xolam sedd ca liggéey ba bam sëq ca wurus ba jox la xanaa lew na la domm mu ne ko waaw sëriñ bi ne ko sëq boo bii mu ma jox nag ku ca bokk bu ma neexee ma lay digal jaamu yàlla di la tere mooy yàlla ba nga faatu ma tàbbala safaan ba bu ma neexee du ma la digal dara ba ëllëg ma tàbbaleen aljanna ndax diggante yàlla ak jaam yi yoonu kenn nekku ci sëq boo bii ku ca bokk da nga jébbalu bu la neexee ak bu la naqaree waaye man képp koo xam ne dangaa jébbalu ci man te bis ba nga jébbaloo ci laa la mujj a teg bët du tee danaa la tabal aljanna siiw na wahaba lii xayrul wara safaa fi man uhibbuhum wa hum jamaa kullu muridin bi yaloosi yasaadu wa innahu an il asa mubaadu wajhu lasi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhi suada tabyaddu tawaafu kulli man alaya ankara inda al ilahi wannabi lan yuskara nabiyuna xaadali ma astabiddu bihi maa aljamaati fadlam min masaayaahu yajuduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir isa li rabbi anatil wujuhu fa lil jinaani minhu li tawjihu saxaa isa li rabbi anatil wujuhu fa lil jinaani minhu li tawjihu saxaa man lam yahwani xad kutiba fi lawxika allasi yufiidul kutuba raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdallahi talabta rasulallahi lii fawqa matlabi min allahi rabbi warraja lam yuqayyabi wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yashaau wallahu sul fadlil azim wallahu aalam ñëw ci nettali juróom-ñaar fukkeel bi ak juróom benn Serigne Touba xaada lahu laahu maxtaar lahu daana soccoo banti werek siiw na kon li ñu njëkk a xam mooy daana socc itam sunna la soo xam ne bariwul lu ko gën a màgg waaye daa mel ne ñu bari dañu koo xaw a doyadil te yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam nee na dana faj lépp ba mu des faatu nee na itam day merloo saytaane di gërëmloo yàlla subhanahu wa taala kon ku ko mënoon da ngay def fooy jàppoo ci waxtu wu nekk nga socc yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam nee na bu ma bañu toon sonal sama xeet wi kon danaa leen digal ñuy socc ci julli gu nekk nee na itam julli gi nga socc gënee na gi nga soccuwul juróom-ñaar fukki daraja wallahu aalam ñëw ci nettali juróom-ñaar fukkeel beeg juróom-ñaar Serigne Touba xaada lahu laahu maxtaar lahu daana taal mattum jalabaan di jàng xasida ba mujj muy taxaw ci xal yi ba mu fay siiw na daana jëfandikoo jalabaan loolu li muy tegtale mooy lu baax la ñëw ci nettali juróom-ñaar fukkeel bi ak juróom-ñett Serigne Touba xaada lahu laahu maxtaar lahu nee na Touba jàng alxuraan ak jàngale ko laa fa digle ab jaayukaay sax bu mu fa am wala bu fa amee nañu koy wax ab ja te bañ koo wax leneen siiw na sëriñ bi dañuy xamale ne dëkk bii di Touba jaamu yàlla subhanahu wa taala ak liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi te mooy liggéeyal ko moo ko tax a jóg dëkk bu nekk am na lu ko tax a jóg ak loo xam ne mooy seen itte ju gën a mag fii nag di Touba loolu mooy seen itte ju gën a mag buñ ci nekkee def nañu li ñu war
bu ñu ko deful itam bàyyi nañu li ñu war. ba tey lii sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaaraloo wax te mooy ab jaayukaay bu mu fi am dana xamle ne soxlawu fi dëgg-dëgg yokkuk saahir yokkuk baatin la fi soxla. kon war na bépp murit bu fekkee mënoo di jàngale alxuraan itam nga sax di dimbali kuy jàngale alxuraan te waxtu wu nekk ngay xamal sa njaboot li taxoon sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaraloo sos dëkk bi wallaahu aalam. Sala